waxtaan aussi ci position bi nga xam ne ñi fi toog mooy ay manager ay promoteur ay amateur ñëpp dajaloo pour wax seen position ak wax aussi liy jëriñ làmb damay wax ni di xeex rek te boo xeexee ba pare itam doo génn dara luy defar bariwul njariñ bu fekkee aussi képp koo xam ni fal nañ la dañ laa war a xeex ba nga wàcc kon kenn du toog dafa am loo xam ne xew na fi ci diggante bi te il faut ñu faral di ko rappeler toujours dañoo woote fii journée d'information bi ñu wootee journée d'information bi wax bilan activité ak bilan financier ñi ko fekke woon de défendre nañu seeni cause mais nit loo moom kenn warul la caa jiitu ñu woote waat toilettage des textes keroog ñaari mbër rek laa gis fii muy Agogo ak Gàkku 2 man ak ñoom ñoo fi nekkoon di défendre ay points yi nga xam ne comme ñun suñu mission mooy défendre les lutteurs yi nga xam ne xalaat nañu yii yëpp day gàllankoor mbër ñu dugg ci point yooyu am ci yoo xam ne am nañ ci gain de cause suñu ñëwee nag def ñu woon wax ñu seen bilan financier étalé ko wax ñu li nga seen programme bi nga xam ne def nañ ko ci année bii passé wax li ñu am ci ay médailles wax li ñu am ci xaalis ci làmb yi simple frappe ak lutte internationale ñun mënuñu lu dul di ko rafet ministre bi def ñu dajale laaj ñu sunuy xalaat ci wax ko président association bu nekk wax ko ne ko lii ak lii moo fi xew moom ci boppam mënuñu man su ma neexoon damay dugg sama bureau rek fal waaye yàlla dafa dogal samay kilifa dañ ma wax ni il faut nga def concertation ñun ñu gis ni que su fekkoon ni par exemple daf ñu waxoon ni am nañu postulé wu diw ak diw ak diw ak diw ñoo postulé wu talaata bu ngeen di ñëw tànnal leen ma kenn ku nekk ñett ci ñooñu au moins ñu xam fi ñu jëm mais ministre bi moom waxuñu dara dafa ñu rek dem leen bu marde ngeen tànn ñetti nit ñun bi ñuy dem foofu kenn waxuñu ko postulé wu li ñu wax mooy mandat bu jeex bu ñu war a renouveler wala bu fekkee ne dañuy changer ñi ko nekk ñu changer leen kon yaakaar naa ni nous ne sommes pas dupes pour que ñu war ñoo tànnloo te xamuñu ñan la ñuy tànn ndax ñi ñu war a tànn mooy ñi nga xam ñoo postulé wu wane ni ñoom bëgg nañu waaw man yaakaar naa làmb doo dem fekk benn nit boo xam ne intéressé wu ko ngay ñëw naan ko kaay ñu jox la làmb làmb dañ koy jox ñu ko bëgg ñu dem ñu mën koo yor am ñu leen accompagner parce que toujours on a l'habitude de dire que il faut des hommes forts et une équipe forte te promoteurs yii di jël ay centaines de millions di ko investir suñu gisul woon gérance bu bees bu baax suñu gisul woon gérance bu baax duñ jël seen xaalis di ko investir pendant 2 ou 3 ans kon gisoon ni am na ñu mën a gérer seen yëf te boobook léegi programme yi ñu ngi koy dérouler te amul benn problème ñun daal li ñu bëgg mooy won ministre bi que ni ko ñun ak sénégalais yépp que ñun reconduire Bira moom la ñu bëgg ndax lii ñuy defagum nii day endommager le déroulement de la lutte parce que tey jii ku mel ni Badiane dem góorgóorlu ba taxaw ay combat am datam le 26 nga ne làmb ji ubbi naa ko waaye le 23 dama koy arrêté waat moom mu war a tëgg le 26 am ñu war a tëgg le 24 ay dommages lay créé yoo xam ne kenn xamul fan nañ koy waxee waxoon tumalaak nag ñeneen ñi nga xam ne ñoom dañoo jël xaalis yu bari war a tëgg novembre il est li gën mooy bàyyi leen ñu dérouler seen yëpp même bu fekkee di ñoom dañoo am sax parce que pour am ñu dugal ñoom
na fekk ñuy dérouler seen programme même bu ñuy ànd ak ñoom ànd ak ñoom mais tey jii lii nga xam ne moom la ñu bëgg a def loolu moom ay dommage rek lay créer làmb foofu nag laay yem ba ci kanam ñu bàyyi intervenant yi. waaw asalaamaaleykum mbooloo mi fi teew maa ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam bañ a juum nuyu président yi fi nekk yëpp nuyu promoteur yi suñu père Bourkhane comme mooy suñu doyen Pala ak laxaat mi nga xam ne wax dëgg yàlla boobu ba léegi sonn na ci pour li am donc day baax ñu fësal ko donc suñu frère Fallou Ndiaye def naa ne depuis réunion bi booba léegi mooy mu ngi ci ak ñoom Mouhamed yi yëpp donc ñoom Milano ñu gis nañ liggéey bu rafet bi ah Jibi Ndiaye ñu ngi lay féliciter ci démb Amadia merci donc man sama intervention ci li ma ci jëm rek waaye daanaka man moom du ma ne kenn maa ngi lay nuyu te gisuma yàlla wala yàllaa ngi nuyu te gisuma yàlla donc foofu ñuy wax li fi nekk bañ a raay wax ci ministre bi dañoo bëgg mu xam ne lii du yëfu politique dem ñu ñëpp a nekkoon stade bi ah dégg ngeen gars yi seen wax ñoom ñëpp ay note bi génn na décret bi génn na Malick la ñu fal wooyu parce que Malick mooy Pastef yëf yi du mbirum politique ministre bi mënut a xam lépp li nekk ci làmb xamul ñan ak ñan te lii indi preuve bi keroog bi ñu waree wuy ci jël nañu ay tur yoo xam ne ñun xamuñu leen te ministre bi si biir waxam dafa ne président association yi la njëkk a jiital mais président association la pourtant CNG yóbbu na sama liste bu nekk woon Abdou Lahat mi ak Makan mi naru moon dem parce que ñoom ñoo ci nekkaat di wax ba tey ñu mën a dugal ci loolu te man moom mënuma jiite association nekk promoteur jiite écurie boo xam ne man maa def tout pour écurie bi am y'a plus de 10 ans kon loolu ñu def dañoo defoon ca ñoo xam ne ñoo leen conseil te seen conseil baaxul muy benn si li ma jëm ci wàllu ministre bi donc ñu delloo seen xel xam ne yëf yi du mbirum politique parce que lii ñu gis dañ ko bëgg a politiser ay kii yoo nekk parce que foofu ñu jël ko loolu c'est des faux débats tey promoteurs yi ñoom moom seen alal di koy dugal amuñu ku yàlla bind si kaw suuf koo xam ne di nga leen def loolu loo xam ne arrangé wu ñu lay raay parce que ñooy jëli seen xaalis Bira joxuñu ñu lekk joxuñu naan joxuñu 1 franc Mali pour ñu tëgg làmb bu defoon loo xam ne c'est anormal ñu ñoo koy njëkk a contrat nañu wax li fi nekk promoteurs yi ma gis duñu jël seen xaalis di koy dugal ci yoo xam ne pour wut lu neex ma sàmba lu neex ma dem mais dañoo gis ne mu ngi liggéey mu ngi jéem a def jàmm am mu ngi def tout pour làmb avancer saison tëj mu def benn bilan boo xam ne woo ñëpp yéen ngeen xam ne da ngeen jëm si changement mais la moo tax mënu leen ko envoyé benn article comme ni ngeen ko defee nii mu arrêté mais ngeen bàyyi ko promoteurs yi commencé jël seen date commencé investir seen xaalis di def seen promotion làmb ngeen toog ba ci digg bi ne noo arrêté nañ yëf yi dañ koy def loo xam ne benn 1 an la 1 an bi sax donc motatul 6 mois wala 7 mois ci la yem te ana suñu mbokk promoteurs yi nga xam ne ñoom ñoo war a dëgg à part le 24 dugal seen xaalis yu dul jeex ngeen bëgg ne am nañ benn arrêté boo xam ne def nañ ko pour à part le 23 loolu c'est des fausses histoires quoi nañu waxante li fi nekk te bañ a raayante Sénégal ñun ñoo ko moom ñun promoteurs ñoom moom suñu làmb bu ñu génnewul tëgg xaalis ñii di wax ñëpp dañuy def te làmb ñi ci gën a rëy làmb ñooy mbeli te defuñu si 1 franc Mali ñooy seytaane ñooy jaxasekat yi ministre bi keroog foogoon na am na koo xam ne waroon na ko cadré muy raay moom bu toogee taxaw naan non ñii bu ñu sañoon tey du ngeen fi falu parce que voté leen ministre bàyyi ko mu démarré ci loolu foofu la ko waroon a cadré bu jaroon sax réunion bi yem fa parce que loolu mooy mu ngi jaxase Sénégalais yi fii le vote c'est secret nit ku nekk bu la neexee nga dem fu la neex nga far mais taxaw ñii bu ñu sañoon du ngeen fi nekk yooyu yëfu naa féq la ay taxaw naan kii mooy promoteur def na fi 1 milliard fii amul promoteur bu la ne def na benn saison 1 milliard c'est des fausses histoires dañu waxante li fi nekk man la ma leen wax depuis 7 ans ba léegi wala 8 ans wala 10 ans moom laa leen wax ñetti façon promoteur mu ñoo am ci làmb yaa ki nga xam ne dafa ñëw pour liggéey de def te yàlla tax soxloolu xaalisu jàmbur am promoteur yoo xam ne leen intéressé mooy tey jii nii ñëw nañ am benn tour wala def seen business wala nga yor sa xaalis fële sàcc ko bu ko lewal xamoo noo koy lewalee ñëw naan gagné naa temps j'ai fait une chiffre d'affaires am naa sponsor lii ak lii c'est des fausses histoires ñun ci dëkk bi lañ dëkk xam li xew un promoteur yoo xam ne waruñu sax di wax wala ñuy woote ne promoteur la ñu ngi ay 90 000 problème si justice nañ ko dem lijjante
ay gagné naa lii gagné naa la gagné naa la loolu c'est des fausses histoires loolu du débat bi lii débat bi mooy que ne Bira mu ngi liggéey 99% ci ñi yor làmb ñi nga xam ne sans làmb ñoom dañuy dem Bira la ñu àndal boo ne tey promoteur yi 99% ne la Bira la àndal nga ne ménager ñu wax la mbëri waxi noppi noonu Caaka Fay léegi la ma woo ne mu ngi en cours de route dafa jógoon village mais lépp lu ñu wax ñun la àndal ñeneen a wax ko loolu kay ministre bi mënoon na sukkandiku ci wax jooju keroog basé wala moom mu am fitu nañu saay man am naa candidat bi bi dem mais ñun si dëkk bi lañ dëkk tey ña doon dem CNG ministère bi di ruu mandat di def ak yooyu tey ministre waroon na mën a yemale ñëpp wala ña nekk ministère ba ñu jël kenn comme ni ñu ko defee nañ waa axlu làmb ñëpp la ñu recevoir ndoo mais tey coow li bëri na te lii nga xam ne ñoom ñu ngi koy depuis dem fii di koy ndamoo ba ay nit di woote di félicité naan félicité nañ jiw non bu ñu ko defee mooy bëgguñu làmb jëm avancé quoi nañ toog wala ñu def vote gars yi voté mais gars yi nañ dellu si seen xel ministre bi lu leen wax nii yéen bu ngeen en fin de compte ku dem ba toogaat xalaat sax li nga xam ne lii yëfu xale la quoi dem leen mardi ngeen ñëwaat mardi du ma fi nekk samay secrétaire da fi nekk samay directeur ngeen choisir 3 personnes après ma jël si décision loolu amoon sens nga ñëwoo mënoon nga toog jël sa décision fi nga jël décision bu fekkee da nga ñëwoo ay magum jëm ñëw war a xool lu jëmale kanam làmb nga ne non dem leen mardi ngeen ñëwaat man du ma ñëw désigner li ngeen di désigner 3 personnes après ma jël semaine décision kan moo ko ne ñun bëgg am dañoo am ay candidat fii benn candidat la ñu am muy Bira Sène ñi fi nekk nii dama mel na ñoom yoratuñu sax traite gor yenn grand yi nga xam ne fii dañuy nekk fii gars yi di leen yaatal fii ñu ànd ak CNG bi di liggéey ba tey ñu bëgg a changer ay position di war pourtant ñoom lu nekk wax nañ ko fi Malick mais tey nga bëgg a tourner à la dernière minute ne Malick parce que Malick moo nekk Pastef moom ngeen jëkk ñoom gëmatuñu sax seen bopp di ñoom ñu fi doon xëccoo affaire ne président CNG lañ bëgg depuis jamono yi Alioune Sarr ba léegi toog à la dernière minute ñu détourné ne Malick kon waxu politique bi ñuy wax ne ñoom ku nekkul Pastef duñu la ko jox kon wax jooju moo am te lii mbirum sport la du mbirum politique encore une fois ministre bi wala ñi ko jiite ay kilifam muy le président Bassirou Diomaye Faye ak le PM Ousmane Sonko nañu xoolaat xam li làmb bëgg li intérêt làmb fii bu ñu ko tegoon ci yoon rek gis nga ñenn ñi sax duñu wax dañu naan les promoteurs na ñëw les managers na ñëw fan laa ko teg promoteur mooy génnee xaalisam pour tëgg bu dul moom dem promoteur mënut a tëgg làmb te demul gis manager parce que manager moo nekk diggantam ak CNG mooy signé contrat yi bu ñu ko tegee ci wàllu këyit rek kon ñaar ñooñu bu ñu leen woon ñoo seen xalaat benn mais tey ay jël ay communicateurs traditionnels jël ay ñoo xam ne kenn xamu leen ci làmb ñoo xam ne ba ñu leen gëjee gis ci làmb kenn xamul kañ ñu ñëw di xëccoo jël ay ñoo xam ne c'est des nervis jiite woon ay nervis nekk fii si 2007 jii ñun ñu am ak ñoom accrochage fii buntu kër Cheikh ñoo xam ne ñoo jiite woon tey affaire Idrissa Seck ba seen oto ñu ñàkk ko fa ñu taal ko lépp tey ñooñu dañoo mën a ñëw bëgg a joxe un bon exemple ci dëkk bi di wax toog nit am làmbam nga taxaw fii naan làmb ji du am fu nekk mu jaral la nga génnee say moyens di woote làmb ji annulé nañ ko loolu du yëfu sax gor ñoom bu ñu gore woon am deret buy daw seen deret ñu nekk ay sénégalais pur démb dañu taal seen bopp ñoom xaru wala ñu génn dem def ko parce que am nañ gàcce làmb ji am na par force làmb ji am na par force ñu félicité ko làmb ji dafa réussir làmb ji réussir na démb tey dañ ko yéene woon jàmm te ñooñu doon wax ñooy woo jibi mi naan ko may ma combat kon du ñu ay gor waaye làmb salte na te ñi ko salte mooy ñi nga xam ne tekkiwuñu dara ci làmb ñi nga xam ne tekkiwuñu dara ci làmb dugaluñu si 1 franc Mali ñooy topp di jaxase gars yi di ñaanaat def leneen ak leneen promoteur yi amuñu problème seen biir peut-être amoon nañ ay rëq-rëq si ginnaaw ñun ñëpp xamoon nañ ko mais dem nañ ba léegi ñoom yeewu nañ xam ne ñi leen doon jaxase yaay ñëw fàllu daaj fàllu si kaw Bamba Faye daaj Mouhamed si kaw Makan def leneen ak leneen pour rek am benn morning mais les gars yeewu nañ lii nag moo leen arrangé lu gars yi lëkkaloo nekk ne benn nii alors que ku nekk jiite nga sa yëpp mais bu intérêt làmb tax rek ku nekk da ngay taxaw wax sa diggante ak yàlla tax loolu daal laa amoon lu ma ciy dolli encore une fois madame le ministre lii du politique lii du yëfu politique lii sport la ñun ñoo ko moom ay ñii di taxaw di gëm di wax seen wax ay fédération mais fédération boo amee kan moo koy dëkk état moo koy dëkk état bi dina nga jël ay 200 millions 500 millions naan ñooy fay mbëri pour ñu dem bëri jëkk la nag la kon boobaa pour xanaa ay benn 4 personnes 5 personnes lañu tànn pour ñu bëri fédération ñoom ñoo ko am ne fédération boo amee fédération moo war a organiser donc boobaa promoteur dañuy téye seen xaalis ñoom ñu organiser est-ce que ñoom mën nañ jël lu mot 10 wala 15 personnes
fay leen ay millions pour ñu bëre duñ ko def kon nañu bàyyi affaire ay fédération ay kii ñu jël dëggal seen bopp yenn mbër yi di wax oser wax ton bi parce que mënoo boo taxawee tey jàkkaarloog CNG jàkkaarloog promoteur yi da ngay waaf li ngay wax doo ko ñeme wax après ci presse bi nag ngay di ratat man ku si nekk si presse bi ratatat man dama la dul faale quoi day bëgg ñoom ñu def affaire gentleman affaire góor yàlla bu ñu nekkee ñu ni neen ñoom nañu am fit di jàkkaarloog ñun di wax ñu jëflante ak li ñuy jëflante ak ñoom wax bi jeex bu ñu paree ku nekk dem loolu laa am na si def wasalaam. jiital nuyoo bi ci promoteurs yi ak managers yi nga xam ne ñoo fi nekk ndax ku lim da ngay juum di nuyu tamit presse bi di nuyu monde de la lutte yëpp di wax ne déglu nañ ni ko Bamba Faye waxee rafet na ni ko Père Bourkhane waxee rafet na jàpp nañ ne bi ñu ministre bi wooyee bi passé ñu dem toog déglu nañ la mu wax ña fa wax tamit déglu nañ leen mais àdduna dafa toll foo xamante ne nit ku ne dafa am loo xamante ne mooy liberté di opinion ci moom li nga xam ne mooy gëm-gëmam ak sañ-sañam doo maanaam bu ne war a wax gëm-gëmam wax sañ-sañam wax li mu bëgg kon jëw kenn naan kii la faral kee la faral te ñun sama problème comme ni ko Père Bourkhane waxee léegi rek gisaguñ ku ñëw taxaw wala ñu ne élection dafa am tey su fekkoon dañoo tànn ñeent nit ci nitu làmbu boole ko club président Bira Sène li ñu man mooy waxtaan suñu biir xool kan moo gën a jekk pour ñu jàppale ko mais gisuñu benn nit bu défilé wu taxaw am personne dëggal sa jël sa responsabilité damaa soxla CNG bi tey su fekkoon am na ñun ñëpp nitu làmb la ñu amuñu ku ñuy xeex amuñu ku ñuy ignorer amuñu ku ñuy salter wala ñu lay wax leen lu ñaaw ndax ñun ñëpp ñoo bokk làmb te ñooy continuer encore bokk làmb ñun nag ay promoteur lañ di ay bailleur gis nañ ne président Bira Sène liggéeyam bi muy liggéey jaadu na tegu na ci yoon ndax bu tegul woon ci yoon duñ jël suñu alal pare ne nañu ko reconduire pour 1 an yi nga xam ne moom la ministre bi wax fi ñu ko teg nag mooy làmb ji commencé na ubbi na promoteur yi jël nañ seen ay millions duf ko ci làmb seen millions yooyu ñu def ko ci làmb mënuñoo toog fii di xaar naan dañuy reconduire beneen président dañuy def nii dañuy def lee comme jàpp nañ ne 1 an la li ñu bëggoon madame la ministre mooy mu reconduire Bira Sène pour 1 an ñu continuer suñu activité ci biir 1 an yi na xool xalaat kan la jàpp ne moom moo mën a defar làmb waxtaan ci ak waa làmb jël jox ko dénk ko làmb ji ndax mandat bu dul jeex amut te it nit ki mënoo ne da ngay toog ci biir continuer fa à vie mënta nekk mais comme 1 an moo la wax lay joxe te saison bi commencé na li ñu bëggoon ñun en tant que promoteur mooy ñu bàyyi président Bira Sène mu jiite làmb ji 1 an yi des su 1 an yi jeexee nag am nañ droit xool ki nga xam ne moo gën ci làmb wala ki nga xam ne jàpp nañ ne moo gën ci làmb ñu bàyyi ko mu continuer ndax wax dëgg yàlla ñun promoteurs yi nga xam ne ñu ngi liggéey ak moom amuñu benn difficulté ak moom bi mu commencé toog ñu gisoon ci mu def lu négatif dañoo taxaw wax wala suñu position ne ànduñoo moom ci li muy def bi ñu gisee ne mu ngi liggéey di yokk làmb dañoo àndaat ak moom ci liggéey ñu yokk làmb loolu nag jàpp naa ne mooy grandeur bu ñu ki defee da nga ko war a wax su defu da nga ko war a wax te ñun loolu lañ gëm suñu la gisee ngay liggéey dañ naan yaa ngi liggéey bu ñu gisee liggéeyoo ñu ne liggéeyoo loolu nag moom ku ñu xam-xam ne ci loolu nga ñu xam li am solo mooy ñun politique guñu waaj ñu politique te suñu làmb ji bëgguñu ñu politiser ko intention ministre bi jël ci man li ma gëm sama responsabilité la mooy jël waa làmb jaxase seen biir pourquoi jël waa làmb jaxase seen biir làmb amul ku fi defee leen ne candidat nga ba ñuy naan dañuy tànn gauche tànn droite man moom tànnuma kenn su fekkee mën nañoo reconduire Bira Sène ñu reconduire ko pour 1 an après mu xool kan la fiy teg mu waxtaan ak moom waxtaan ak waa làmb ñu teg ko fii ñun loolu lañ gëm te loolu mooy gëm-gëm promoteurs yi nag li ñu bëgg mooy seen alal lañ jël di ko def ci làmb état bi actuellement am na lu mu gën a soxla ni bloqué xëyu ndaw ñi ndax xale yaa ngi dem ci gaal yi xale yaa ngi dem ci lépp xale yaa ngi ci dëkk bi di agressé lépp a ngi am dëkk bi nekk ci pression nekk ci tension ñoom ñu ngi doog a ñëw ñu comprendre leen ne ñu ngi doog a ñëw réew mi am na fu mu tolloon il faut ñu jooyantiwaat ko ñu d'accord ak ñoom ci ñu jooyantiwaat réew mi ndax ñun ñëpp ay jeunes lañ ñu fi toog li ñu bëgg mooy réew mu tegu ci yoon pour réew mi tegu ci yoon nag du ñu décourager le jeunesse bi nga xam ne ñoo fi nekk liggéey tey promoteurs yi fi ne yëpp ku ne am nga date am nga journée su fekkee dañ ne dañoo annulé lamb wala dañoo arrêté lamb yi pour 15 jours wala pour 1 mois jàppal ne semaine bu ne minimum 80 litres wala non 300 litres xañ nga leen loo xam ne am xëy la wala ngont la te jàpp naa fi état bi toll mooy fexe nu ñu def ba xale yi gën a liggéey te yaakaar naa promoteurs yi ñu ngi leen di jàppale ci loolu promoteurs yi ñu ngi liggéey pour jeunes yëpp bañ a frustré wu lamb ji mën a dem ñëpp mën cee gis seen bopp ndax lamb du mbëri kese am na ay jaaykatu ndox am na jaaykatu crème am na jaaykatu gala lépp a ngi ci biir lamb ëmb ko am na ñoom ay sandis la ñuy def ñii ay sérigraphie defar ay tiset ñii defar ay blouson lu ne ñaa ngi koy def kon secteur la boo xam ne ni kenn waru koo bloqué te gisuñu lu tax ñu war koo bloqué li tax ma ne gisuñu lu tax ñu war koo bloqué mooy dañoo war a nommer ministre bi xamoon ne décret bi mandat Bira Sène dafay jeex mën nañ koo anticiper balaa moment yi ñuy toll
li muy décider mu décider ko ñun bañaluñ ko mu décider ci ki mu bëgg mu jiite ko CNG ndax moom lañ fi teg moom loolu ndax texte lu mu fekk la moom mënu ci dara ñun mënuñu ci dara waaye nag li ñuy bañ mooy ku bloqué suñu làmb ji bëgguñu ñu bloqué ko dañoo bëgg mu continuer dox ñun nag contre ñu kenn waaye daal Bira Sène lañ bëgg ñu reconduire ko ñu ànd ak moom liggéey ba saison bi tëj bu saison bi tëjee nag ku ko neex mu choisir ko pour mu 1 an su fekkee nag loolu amul ñu teg fi koo xamante ne ni doxul làmb ji wala dafa ñëw di andi ay problème mu làmb ji làmb moom méttiwut état yi defu leen seen ab xaalis ndax année bi yëpp 25 millions lañ daan def ñu fi jiitu année bi laa mas a dégg ñu ne état def na 50 millions ci làmb ci drapeau chef de l'État ci année bi laa koy doog a dégg kon nag ñun ñooy jël suñu xaalis ñooy bailleurs yi ñu di ko ci def suñu tegalee koo xam ne arrangé wuñu amul problème méttiwut dañuy jël arrêté ndànk dem toog continuer suñu activité liggéey suñu liggéey jàpp suñu jàmbur ndax du force bi amuñ ci benn problème nag santaar suñu kenn menacé wuñu kenn waaye nag lu ñu wóor mooy su fekkee gisuñu lu ñu xam tegal nañu foo xam ne arrangé wuñu ñu récupéré suñu ay koppar continuer suñu activité liggéey suñu liggéey jàpp suñu jàmbur coow du am polémique du am ne nit ñi nag ku ci ne am nga droit wax sa xalaat promoteurs yi am nañ droit ne nañu reconduire Bira Sène 1 an et des keneen am nga droit ne nañu fotel keneen kooku sa opinion la mais li ma bëgg mooy promoteurs yi dañu leen di corrompre ak daa am lu ñu leen digg ak daf ñun fii kenn mënuñoo corrompre Bira Sène dañu fay fekk ñu yor suñu ay millions di tëgg suñu ay làmb mënuñoo corrompre te kuru Bira Sène sax mënuñoo corrompre dañoo gis ne li muy def dal na suñu xel te doy nañu te nag booy jël sa xaay di ko dénk da nga koy dénk ko la doy booy jël sa xaay di ko investir da nga koy investir ko xam ne doy na la en tout cas doy nañu ñu ngi wax madame la ministre bu dee mën na koo reconduire 1 an mu bàyyi ko fi 1 an yi ba 1 an yi jeex mu tànn ko neex mu jox ko loolu laa mën la ma jeex wasalaam fu mu daanale foofu laay kiiwee c'est vrai ñun kenn mënuñu corrompre mais am nañ ñu mën a corrompre ñooñu ñu corrompre nag 80% ñoo nekk fële di wax lu leen neex bàyyi sax ma ne 90% parce que xaalis dafa neex am na ñoo xamante ni ndeysaan Bira la ñu mës a jàppale tey ma gis leen ñu naan non nañ changé Bira ndax lan ay enveloppe affaire bi doy na waar donc loolu dañ ko tuddee corruption làmb nag milieu bu doy waar la man à mon avis ministre bi dafa ne day yokk 1 an pour reconduire Bira pour mu gën a mën a observer après ñu mën a fal kenn man loolu laa jàpp te xam naa ni noonu sax lay demee incha allah bu soobee yàlla bon li ñuy def nii c'est juste pour wax ni que ñun Bira la ñu àndal encore une fois dëkk bi nag am na ñoo xamante ni ku ci mel ni am na yenn mbër yoo xamante ni parce que dagg nañ leen ñu contre Bira fii ak keneen ku fi mën ci toog tamit loo defee loo warul def dañ lay dagg parce que loolu ci texte CNG yi la bokk mi ngi mel ni may dawal sama oto jël sens interdit policier bi arrêté ma jox ma contravention ma ni damay wàcce police luy loolu il faut être un peu intelligent dans la vie xam ni làmb dañ ko war a doxal xam ni làmb dañ ko war a yóbbu ci milieu boo xamante ni dafa war a professionnel làmb lu muy joxe ci emploi ak emploi indirect donc mën nañu wax ni que làmb dafa bokk ci développement wu suñu réew loolu kenn mënu koo bañ depuis le temps des temps làmb fu mu yegg si nii amatoo mercredi amatoo samedi amatoo dimanche journée yëpp a fees promoteurs yi ñu ngi tëgg mais nag suñu gisulee lu ñu xam comme ni ko sama collègue yi waxee c'est clair que dañuy xooli leneen ñi ngi ci leneen bëgg bokk ci suñu développement réew moo tax ñuy def li ñuy def am na ñoo xamante ni moom dañ ñëw rek xëy na pour mbubboo seen tur wala am ci lu ñu nekk ñuy nëbbatu ci loolu ñun meluñu noonu nekkuñu ci yooyu nekkuñu ci ay caaxaan làmb am na ñoo xamante ne ci la ñuy dund donc vraiment lu ñuy ñaan ministre bi mooy nga bàyyi fi Bira 1 an yi nga wax ci ngay gën a mën a observer yow ci sa wàllu bopp incha allah dans 1 an nga xool kan la sa xel doy nga jox ko CNG bi wasalaam.